waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi yëkkati ay kàddu yu gàtt rek kàddu yu sang ak njabootam ma ne ko kàddu yu sang ak njabootam kilifa ak njabootam kàddu yu gàtt rek borom Bousra alayhi xayru wasalaam mooy juru kilifa gii tey ñoom Assane ak Elas ñoom itam ñëpp ñu ànd ak ñun ci liggéey borom Bousra di ko jaaree ci kii doon suñu borom Bousra doon suñu yaakaar tey ëllëg borom Bousra mbiram du doxee ci mbiram saxaaba dañuy fàttali rek ci mbiram yonent bi ak ay saxaabaam wala mbiram yonent bi ak ay njabootam ci diggante Assane ak Elas la ñuy waxee dafa am benn suur gannaaw bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam génnee jamono Assane ak Ousseynou yi nga xam ne ñooy doomi Seydina Muhammad yàlla dogal ñu am benn wax bu sew bu amoon seen diggante ñoom ñaar dañuy fàttali rek wax ba sew ba mu amee saxaaba yi mag yëpp daw ñëw ci Assane ak Ousseynou dajale leen bëgg ñu juboo joxante loxo bañ leen dajalee Ousseynou mi nga xam ne mooy mag moo joxe ngànt ne moom dajee boobu mënta am yàlla dogal ñuy wax ba yàlla dogal ñu dajee bañ dajee ñu Assane yow mi nga xam ne yaay mag dañuy bëgg nga jox Ousseynou loxo Assane yow mi nga xam ne yaay rakk dañuy bëgg nga jox Ousseynou loxo Assane mii rakk moom itam bañ ne moom di jox Ousseynou loxo mag ñi ñaan ba sonn Assane bañ ñu ne Ousseynou kon dañuy bëgg yow nga dem jox Assane loxo yow mii magam Ousseynou jóg fekk Assane fa mu ne mu suuf ko ñaar loxo bi jox ko loxo na ko baal maak Assane na ko baal naa xaq saxaaba yëpp jooy bañ noppee Assane da leen toog leen bu kenn dem ñu doon xar yi nga xam ne moo war a jóg joxe loxo mu ne toog leen bu kenn dem ñëpp toog mu ne dafa am benn xadis bu sama maam waxoon ngeen fàtte ko moom la ngeen bëggoon a fàttali maag Ousseynou waaye doxal seen diggante maag moom du problème ñu ne ko xadis bi lan la woon mu ne yonent bi moo wax ne sama maam moo wax ne ñaari jullit bu ñuy seqee mbir seytaan na xaw a dox seen diggante kañ njëkk a jóg fekki moroom na ko baal maaq su ëllëgee mooy njëkk a dugg ajana kim jox loxo na ko baal maaq xadis boobu ngeen fàttali moom la ngeen bëggoon a fàttali saaba yëpp yuuxuwaat jooyaat mu ne leen ta Ousseynou mii mooy sama kilifa mooy sama mag te bu ëllëgee bëgg ma koy njëkk a dugg ajana moo tax bi ngeen mën a jogal ma lànk na du ma jox bëgg moom mu njëkk a jox ndax dama bëgg bu ëllëgee moom mu njëkk maa dugg ajana ma toog ci kaw loolu moo xewoon ci saxaabay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci biir njabootam gannaaw si xew na ci gannaaw borom Bousra alayhi xayru wasalaam bu doon xoolee ak saxaaba xam na ñaari saxaabaam yoo xam ne moom borom Bousra moo leen séexale woon ne séexale naa leen dégg nga ci jamono bi muy dund borom Bousra dund ak ñoom ba yàlla dogal borom Bousra xëy jiitu baxi leen fi bis ñëw la daroon Assane ak Ousseynou dal leen mu mel ne dañuy xaw a féewaloo ñii nañuy wax ba sonn sottiwut ñi dem benn suur génn ñoom ñaar ñu daan bokk métti mu ngi liggéey di dox ba ci digg xàll te waxuñ ñoom ñaar te lu mos a dañaa dal fu ñu mos a jóg jëm rek dañuy waxtaan yoon boobu ñu jóg kii jiitu kii topp ci te kenn waxtu ñu dem ba ci digg xàll ba ki faree mag moo taxaw bi mu taxawee wàññeeku jàkkaarlee ki ci gannaawam nga xam ne moo faree ndaw dikk ba ci moom mu fut dàll yi sóob ko ñaari loxo na ko baal ma xàq te yàlla tax baal ma xàq li xewoon sama diggante ak yow maag yow rek dañu ànd ak borom Bousra bi borom Bousra génn jamono ba suñu réeroo borom Bousra génn jamono ñu bëgg a réeroo léegi seetaane kese la baal ma xàq mun na ko baal naa daal ñoom ñëpp ñu sëgg jooy su ko defee loolu lañ cay déggee nga yëg ne kon la daroon ñëre moo dal ñii su ëllëgee ki njëkk a jox loxo ankay xam nga leen sama yaay doon na ci dara alhamdulilah rabbil alamin ñoom ñaar ñëpp sama yaay borom la jërëjëf Dramé kañ soofe may na la jabar Dramé moo dem ci kenn ko demal jërëjëf Dramé kañ jërëjëf su ko defee ci ñaar lañuy waxtaanee rek ñuy wax ci Assane ak Elas loolu mosut am seen diggante te bu amoon seen diggante noonu ngeen koy defee waaye lañ cay déggee mooy ñaar ñuy ànd te yàlla tax bu dara amul seen diggante ba yàlla dogal ñu dem yomal xayam bu war a géej ñaar bu ñuy dugg àjjana amul kii mooy njëkk du ko dañuy jàppante loxo ñoom ñaar ñii dañuy ngëbantee loxo dem dégg kon Assane ak Elas sëriñ baa ngi nii sëriñ bi sa njabar gàngu asalaamaaleykum wa rahmatulah